N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification. Oustaz Makhtar Sarr kañ la sa xol di féex ci àdduna ak ban problème nga am ba mënoo supporter Serigne Moustapha Sy sa xol bi. gàmmu daaw gaaruwaale nga daaw jéeg gaaruwaale nga ren gis nga gaaruwaale nga te lépp amoo courage su taxaw wax de da ngay def texte rek publier ko moo lay wan ni li ngay def ñemewoo ci parce que yaa gën doy làmmiñ fii barki démb nga fi am ak problème Wally Seck fu ne nga taxaw wax fa bañ porté la plainte ngay wër di wax te nee nga dangaa bokk ci kuréel gu ñuy wax sàmm jikko yi te yow sa jikko baaxut parce que yow foo toll yaa ngi gaaruwaale Serigne Moustapha Sy di wax say affaire yoo xamante ne si tegoo ko fenn te ngaa yem ci ay Wally Seck ak sàmm jikko yooyu ngeen wax te yow sa jikko baaxut ba ngay sàmm jikko xanaa bala nga sàmm jikko yow sa jikko baax. Serigne Moustapha Sy du sa morom du sa nawle nawloo wut la foo toll di ko gaaruwaale xam nga mbañal kenn mënu koo nëbb da nga bañ Serigne Moustapha Sy ba ci say doxalin sax ak say waxin sax da ciy feeñ mais da nga amul courage parce que ñemewoo ci li ngay def ñemewoo ci li ngay wax ñemewoo taxaw nga adressé Serigne Moustapha direct mais da ngay di gaaruwaale di wax yoo xamante ne si tegoo ko fenn amul bopp amul genn. ñun gëmuñu la Serigne Moustapha Sy la ñu gëm yaakaaruñ la Serigne Moustapha Sy la ñu yaakaar benn boo génn wax ko nag téeméeri junni nit ay junni nit daañ génn tontu la sa jikko ji nga yor bàyyi ko. Serigne Moustapha Sy du sa morom ba nga nekk di ko gaarwaale di jaay ay rëy fit bu fekkee da ngaa ñemee ci li ngay wax da ngay taxaw nga adressé Serigne Moustapha Sy nga ni moom laay waxal waaye chaque jour dama lay gis booy wax ci moom da ngay gaarwaale rek bind say bind gaaruwaale sànni mu leer na la Serigne Moustapha Sy ngay waxal ndax barki démb rek la fi Serigne Moustapha Sy génn wax. Serigne Moustapha Sy li mu wax ni mu baree conférence bi gàmm gi guddi gi yëpp mu wax ci yonent bi wax ci ay xam-xam waxoo ci loolu yëpp nga ñëw jël benn kii di titre ci sa page Facebook di gaaruwaale naan ay yow daal vraiment man say mbir jaaxal na ma ko waa te nag li ngay def nii dalay yaaxal rek du la defaral. xoolal sa commentaire yi da ngay xool ñi commentaire te ñi commentaire nag ñi ci bari duñ ay Moussa Sy sax de Serigne Moustapha Sy ci Sénégal fii da nga koy bëgg rek wala nga bañ ko waaye ku ko fi raw ci àdduna gisuma ko te du wax lu nit di weddi seen xol yi nag du féex seen xol yi du féex abadan da ngeen di sonn rek. Serigne Moustapha Sy day xëy ñi koy topp gën koo topp ñi koy sopp gën koo sopp ñi koy déglu di ko gën a déglu ñi koy jox bopp di ko gën a jox bopp lu mu soxla ci nit ñi dañ koy defal parce que loolu la ji Sénégalais yi wax ma la Moussa Sy di de Sénégalais yi la ko ji ànd ak askan bi taxaw ci kanamu askan bi gedd lépp ndax askan bi te du tey yàgg na koo def yoon bi mu jël kenn mënu ko cee jëlee na seen xol yi féex. maandu bokk na ci jaamu yàlla te yow maandu woo yaa ngi topp naan ay ñiy diw góor jigéen laag diw lii ak diw lii te nga maandu moo gën. Wally Seck mi ngay attaqué sax moo la gën parce que moom mi ngi ci liggéeyam jàpp moo sa njàmburam chaque jour yaa ngi attaqué nit ñi chaque jour yaa ngi gaaruwaale nit ñi te nga ne ab oustaz nga da ngay jàngale war a joxe bon exemple waaye Serigne Moustapha Sy moom di nga ko teg di nga ko bàyyi wala bu heure boo génnee wax nit ñi génn tontu la. kenn faalewu la fi ëppoo fi kenn xam-xam wasalaam. N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.